booy bi ñu jëloon jabar ji sëy na de ma ngay sëy sëyam nice de ma nga ca kër gay sëy. kon takk nañ sëy bi. waaye cëkk nañ ko ba ndaw sa sëy ca jour ba. ñu rappeler histoire bi pour ñi nga xam ne dégluwuñ ko woon démb. waaw dafa am benn waay boo xam ne dafa am benn xale bu jigéen bu mu amal doom. waaw takk xale bu jigéen bi ñuy sëy. waaw am ay problème xale bu jigéen bi dem seen kër waa ji toog këram. waaw mu jékki-jékki dégg ne. waaw xale bu jigéen boobu nga xam ne jabaram la faseegu ko. ñi ngi koy may keneen. waaw mu dem waa ji dem ca jàkka ja ñu koy maye. jël kàddu gi. ne imam beeg notable yi kii ngeen bëgg a maye. sama jabar la. foofu la yemoon. waaw foofu la yemoon. deke finalement booy bi mujj nañ ko maye. mu maye nañ ko ba mu sëy. waaw ba waa ji nag porté na plainte ba yóbbu fa ay convocation démb. waaye xam naa ne de surtout góob moom mu mujj fenn de ndaxte daal am na keneen ku may jokkal ku dëkkandoo. nee na xale bi xale bu yaru la soo demee waa ji da koo maye baatam ba pare bëgg koo dabuwaat. ab dëkkandoo nag moo ma wax loolu mais maa ngi wut numéro yaayee xale bu jigéen bi ak numéro xale bu jigéen bi jotaguma ci. waaye loolu la ma dëkkandoo ba wax. xam nga gars yi itam ñu mayee baat ba pare bëgg a dabu ji. fekk yëf yi rëcc na. xaw ma noonu la dameem déet. waaye sunu dañuy teg rek. waaw dañuy teg Sénégalais apprécié. waaw bu mel noonu nag. benn waay mi ngi ci suuf sax. jabar ji tamit yaa ngi dégg ma bi ñu koy monté. dafa bëgg a liggéeyloo jabar ji ci toolu yaay ji. tool waaw xam nga dañoo nekk booru Kolda nii. maire yi seen goro yi dañuy am ay tool. dañuy bëgg seen goro yi di leen jàppale ci tool yi. ndaw si nag nee na daa sonn ci liggéeyum tool yi mënatu ko. waa ji ni ko soo ko mënatul ma takkum ñaareel buy jàppale sama yaay. ndaw si jëli bagaasam dem ci ay mbokkam ca Gàmbi ñu may ko fa jëkkër ma nga ca biir kër gay sëy. te sëy bu mu bàyyi woon tasul jëkkër jaa ngi ci suuf déglu wa jëkkër ci. jox ñu. man Malam Balde. foo dëkk. man maa ngi dëkk Kolda. sama jabar laa jotee am moom. mu jógee bu dem si mbokkam yi mayee ko. papam nag mu ngi Kër Mbaye Fall fii. waaw mbokkam bu ku nekk Gàmbi moom moo ko mayee. fan lañ ko mayee. mu ngi ko mayee Gàmbi. Gàmbi lañ ko mayee. waaw wóor na la. wóor na ma. nu mu la wóoree. papam moo ma ko wax. papam moo ma ko wax. moom moo daf la ñaan baat. musuma ñaan baat. waaw lu xew ba mu dem. loolu leen jote woon. dama ko wax. dafa doon liggéey ak sama yaay nee na léegi liggéeyatul sama yaay ma ne ko léegi damay uti ñaareel nee na su ma utee ñaareel moom. nga ne ko dama liggéeyal sama yaay. waaw nee na du ko liggéeyal ma ne ko léegi soo ko liggéeyal man dinaa ko utal ku koy liggéeyal. waaw moog sa yaay dëkkoon. waaw léegi sama yaay su ko waxee kañ ñu liggéey. liggéey lan. liggéey tool la loolu la doon def. sa yaay da ko bëgg di yóbbaale ca tool ya. waaw gis nga moo nee na du liggéey loolu. ma ne ko léegi ay sama yaay lu la sant doo ko def léegi dinaa uti ñaareel. waaw yaa ngi loolu la dégg mu bu bagaasam dem woo mbokkam yi mu ànd am mbokkam yi mois passé bi lañ ma woo mu ne ñu ne dañ ko maye de moom muy yóbbu sama ñaari doom. muy Seynabou Jammeh. Seynabou Jammeh. Gàmbi nga ko takke woon. waaw Gàmbi laa ko takkee woon. yow foo dëkk. man maa ngi dëkk Kolda. da nga ko takk yóbbu ko Kolda. waaw ok maanaam moom Dakar fii lañ nekkoon nañ Casamance lañ njëkkoon nekk. ma jógee foofu ma ñëw fii ma jëli ko foofu ma ñëw indi ko fii. or boobu xamutoon ni papam xamutoon ni yaayam man maa taxaw xanaa moom papaam ak yaayam nekkuñu. non nekkuñu woon. maanaam papam fu mu nekk nii benn kàddu lañ nekk. daal loolu moo tax nangu ñëw si papam mu dem mbokkam yi nekk Gàmbi. léegi bu mu eggee foofu nag mbokkam bu nekk Gàmbi ñu ne kooku Sénégal la kooku bu mu eggee mu expliqué loolu sama jëkkër dafa ma doon toroxal fale nangam mu jël ko mayee ko keneen. kon waxu leen ni sama jëkkër fase wu. non mosu nekk. su ma ko woowee téléphone du nangu jël. woo nga yaayam. yaayam woo naa ko ma ne ko sa doom jóge na si man. sa jarbaat moo mayee sama doom sama jabar. moo mayee sama jabar léegi mënul nangul ma waxtaan ak moom ngir ma xam sama doom yi si wala lañ leer nekk moom léegi jël na mbokkam. moom dafa laa bëggatul. non jabar bi. non dama jote am moom rek mu dem. dama jote am moom mu dem. léegi fu mu nekk nii su ma demee waxtaan am moom mun na ñëpp si ar léegi ku ko mayee moom moo indi problème. kan moo ki ko mayee nu tudd. ku ko mayee kii la tudd Vieux Mané. Vieux Mané moom Gambie la nekk. kon ndaw saa nga Gambie di sëy. waaw ma nga ci kër jëkkëram ju bees. waaw moom foofu. yow léegi yow lu ma gën a metti sama doom bu may naan baal kooku léegi la am 1 an 2 mois bi moo ko def 2 mois. léegi yow loo bëgg. mën a jotee sama jabar. nekk su nekkee dama mën a jot sama jabar naa jot sama doom yi. ma xam wala ma xam ne sama doom yi lu mu nekk. sa doom yaa nga Gambie sa jabar yaa nga Gambie. waaw. loolu compliqué na. loolu mooy problème bi de fu mu nekk nii loolu moo tax ma tëddee sax dama ne la. sama diggante yàlla. say mbokk luñ wax ci loolu.
non yónnee naa sama papa dem foofu woo naa ko pour moom si boppam mu dem mu waxtaan ak sama papa nangul dem moom nangul dem vocal boobu tam est-ce que du dalaa nobatul tamit. su ma nobatul kay mu toog mu waxaa man mu ne ma la dell man maa la bëggoon bëggatuma la foog na nit ñi yëpp xam ko te loolu lépp waxu ko. musu ko am musuma wax am moom dama wax rek day dem si kër day dem si mbokkam yi su demee si mbokkam yi lu ko métti foofu lañ koy xamee. papa léegi takk nga ñaareel. ñaareel bi waaw takk naa ñaareel bi waaw. ba mu yëg ni takk nga ko. waaw. waaw. yëg na ko. léegi ana ñaareel bi ma nga ànd ak sa yaay di liggéey. waaw moom ak sama yaay ñu ngi kër ga nii. ñu ngi liggéey ca tool yi. waaw. voilà léegi nag ñaareel bi nga takk daal moo ko métti. waaw loolu moo ko métti. ca tool yi moom xanaa dafa xamul liggéeyu tool. xam na ko foofu la nekkoon. ci tool yi depuis 2006. ci loolu la ko takk fu mu nekk am nañu ñeenti doom. 2006 ba léegi mi ngi liggéey ci tool yi. waaw. dafa dem ba ni mënatul. non nekkul mënatul dafa bañ rek pour nekk foofu. lu ma bëgg moom lu may jàppale ma jot sama jabaar. waaw su ma mënul jot sama jabaar naa jot sama doom yi. lu mu mënta nekk fu mu sëy man joxuma ko baat fu mu sëy kay fay njaalo lay def. mi ngi noonu jabar ja dem na Gàmbi maye nañ ko fa ma ngi ca kër ga di sëy waa ji takkanam ñaareel bu nekk ca yaayam bu koy jàppale ci tool yi waaw. te ñoom ay doom moo ki dem. am nañ moom koy ndaw sa daa dem yóbbaale doom ja dégg li mu daanele nee nan fu mu mënti nekk na xam ne sëyu njaalo lay sëy te c'est dangereux su fekkee ni mu ko waxee noonu la demee c'est dangereux leen tamit dinaay dégg yenn góor yi di ko wax. damay takk jabar pour sama yaay. baan lu dangereux xam nga mooy lan. waaw ku bëgg a dem nga bëgg koo téye. waaw looloo dangereux. waaw bien voilà. naa leen de fii damay dégg Awadi ci benn waaye mu naan le président oublie le président. waaw voilà. c'est ça ku bëgg a dem. waaw alors daagu moom fañ la nobee. fan la nobee waaw loolu. muy góor muy jigéen. jigéen moom su demee ba la may ma sama baat. waaw kay doo ma ko ñaan. waaw doo ma ko yegg foofu. waaw gis nga Ndiaye. waaw mat naa mat goo xam ni ay signe nga may won. voilà ma xam ni lii xeeñ neexatul parce que cin bu naree neex su baxee xeeñ. waaw bu naree naqari tamit su baxee xeeñ. mais lépp ci njëlbeen ba la. am na sëy yoo xamante ne ji bu fekkee que cay dugg da nga koo nox baa ñu forcé la ko baa ñu jox la ko baa ñàkk fu mu jëm tax mu ñëw ci yow. waaw bis bu amee solution wan la ginnaaw. dama ni takk jabar ju la nogul ci sëy tey génn ci démb. waaw parce que bu mu ciy dugg sincère woon. takk jabar ju la nogul forcé moom soldaal yi xatayam. ak létt yu kii. ak bëñ bi metti. waaw c'est ça loolu c'est man loolu rek mooy problème bi. waaw léegi nga ne man mbir nga contre. c'est que dafa am loo xam damay dégg souvent yenn góor di ko wax. seen choix la. mais man dama ci sama xam-xam bu gàtt bu néew. peut-être que je me trompe damay takk jabar pour sama yaay. dama koo contre da ngay takk jabar pour yow d'abord. waaw pour yow la. waaw mais du pour sa yaay. baan déet. baan loolu communication la. alibi kuy takk ñaareel la. kuy takk ñaareel mooy wut alibi bu bañee ñu attaqué ko ca këram. waaw danaan sama yaayee tax may takk ñaareel loolu kuy wut alibi la. nga takk ñaareel bañ am problème. waaw d'accord naa mais gis nga Aba. waaw am na sax ñoo xam ne bu ñuy takk jabar aawo ci boppam. li ñuy wax seen aawo mooy sama yaay moo tax may takk jabar. waaw baan xëy na dàq na ko waaye man dàquma ko. gis nga góor bu nekk. sa jabar bu njëkk na doon sa yaay. waaw na doon sa yaay. na doon sa yaay mais. na doon sa yaay mais pas damay takk jabar pour sama yaay. déedéet mais nen ak kii yam yëpp kay borom ginaara moom. waaw am déet. nga ni ginaar gi ak nen yi. waaw borom ginaar gee ko moom. kuy borom ginaar gi. xanaa yaay ji. d'accord naa mais dama ni. waaw takk jabar. pour sama yaay. waaw mën nga nekk acte bi mais pas nga wax ko. voilà da ngay takk jabar pour yow d'abord. def ci moom toppatoo ko et tout suy jàppale sa yaay mu jàppale sa yaay mais takkoo jabar pour sa yaay da nga takk jabar pour yow sa bopp yow. yow la déranger foofu yow. non damay takk jabar pour sama yaay. góor bu nekk lu mu am yaayama ko moom. d'accord naa. am na ñoo xam ne doo dégg ñu naan damay liggéey pour sama yaay. mbëri lamb doo dégg ñu naan damaa bëgg combat ngir dimbali sama yaay. loolu lépp d'accord naa donc bul sonn. waaw dama ne jabar ji pour yow la d'abord yaa ko dox wër ko gis ko mu nob la nga nob ko nga takk ko yóbbu ko sa kër. takkoo ko pour sa yaay. léegi nag soo ñëwee nag da ngeen nag kii nag mooy sama yaay dama bëgg nga respecté ko jox ko cër bi nga jox sa yaay et tout ngeen ànd nekk ci kër gi ci jàmm mais takkoo ko pour sa yaay. kon yow baan su guddi jotee na dem fanaani ca sa yaay. non yow sa dégg-dégg nag neexul. yaa ngi koy soril kon yow baan àndoo ci takk jabar muy fóotal di toggal di yàkkal di toppatoo sa yaay yow. ah bien sûr. ah mais loolu tamit ci wax ji non loolu
beneen affaire la parce que jeeg bi da doon avant muy ñëw di sëy si da ko doon defal yaayam su ñëwee ci biir kër gi su fekkee amoo yaag yaayam yaag sa yaay yéen a dëkk war na mën di toppatoo sa yaay parce que da ngay toppatoo yow sa yaay mais dama ni damaa takk jabar pour sama yaay am na ay femmes yoo xam ni ngi ci biir kër yi dama seetaan seen yaay yi ci boppam yaay ku góor ki ci boppam day jàpp seen jabar di ko def yoo xam ni wala di ko sas yoo xam ni du ko sas doom maanaam sa rakk bu jigéen bi ci biir kër gi wala njëkkeem bi ci biir kër gi. léegi yow changé nga. jabar ji pour yow la d'abord. non yow changé nga concept wax bi ñun bu ñuy wax. waaw wax ji changé nga concept bi. parce que ñi baax la ñuy wax. jël nga ko ni mu la arrangé yow. kay dama ne. waaw fii Sénégal guddi yu ñu toll. góor gu fi toll ci takk jabar. waaw sa yaay di dund. waaw mu dëkk ak jabar ba mu bañ a dëkk ak jabar ji. mais bul sonn boo sañoon cër bi nga am ci sa jabar sa yaay moom lay am ci moom. d'accord naa du moment où nag cër yi tolloon nañu. mais boo takkee jabar pour sa bopp kay pour mu jàppale sa yaay. voilà mën na ko jàppale d'accord parce que naa bu sa jabar jàppalewul sa yaay rek yaay dem jàppale ji sa yaay. d'accord naa de Njaay sa bopp sa yaay mënu cee génn. jeex na tàkk. sama waaw. loolu moom. déglu ma déedéet daanuwuma tey jii da ngay takk mënta génn sa jëmm ji yow. déedéet boo ne génnewuma ko ji de di nga leen déglu leen ma wax leen bu leen ma jaxaseeg maire yi de dama ni tey jii am na ci góor ñoo xam ne tey jii da ngay xuloo sa jabar day xuloog sa yaay rek sa yaay taxaw ne la fase ko nga fase ko waaw ça dépend ci yaay ji fa mu toll ci yow ak sa soxna parce que loo sa yaay warulaa taxaw ne la fasel sa jabar nga fase ko lu tax lu tax déglu ak lu mu mënti demee. waa déet lu tax ba nee naa la sa jabar ju njëkk na doon sa yaay. donc d'accord naa mais sa yaay warul taxaw ni la fasel sa jabar nga fase ko. lu tax sa papa warul taxaw ni la fasel sa jabar nga fase ko. lu tax waaw mais takku ko. muy sa jabar la yow. yow kon sa yaay su la nee fasel sa jabar nga fase ko. su ma ne woon jugal fii ma tourné micro wan leen ginnaaw. d'accord naa mais jàpp takk non c'est que non déglu ma. sëy duy caaxaan. waaw non d'accord naa mais wéy am na ay duy caaxaan sama exemple man. sama yaay moo ni ma naa takk sama soxna man ma takk ko. waaw te su nekkee sa yaay la takkal moom. moo la takkal am na ñoo xam dañ leen a takkal. kilifa la. waaw kilifa dafa am baat gis nga yow mii. yaa ngi wër nii di wax mais tey sëb sëriñ bu la woon ci ruq ne la defal lii. waaw même boo ko naru dina xel ñaar sa bopp. dama ne kilifa la. dama ne d'accord naa de dama ne sama jabar la. waaw doxalal ñu dem sama yaay la. duñ mës a déggoo sama papa sama papa la. duñ mës a déggoo mais li may conseillé xale yu jigéen yi daal mooy. képp koo xamante ne ji am nga jëkkër. waaw yaayam di dund. waaw sa priorité première. waaw nga nekk sa yaayu jëkkër. waaw d'accord naa nga nekk sa baayu jëkkër. loolu kay d'accord naa waaye damay takk jabar pour sama yaay. loolu man ànduma sax dañuy dund pour suñu yaay. man bokk na ci li may déranger xale bu jigéen sëy si ci kër di woowee yaayu jëkkëram sama xawma lan sa yaay la du sa goro. fi may waxee sa yaay la bët ba ngay xoolee sa yaay jëla jur moom nga koy xoolee tey boo xulóowee ak moom doo toog sa kër wala sa néeg di xaar pour sa yaay jëkkër ñëw neexal la xool ko sa yaay ji nga jur bu ngeen xulóowee yaay dem fekk ko néegam sukkal ko raamal ko boo bëggee doom yu baax faaw nga def yaayu sa yaayu jëkkër comme ça. loolu moom mooy dëgg. waaye takk jabar pour sa yaay su guddi jotee kenn na dem fanaani ci sa yaay rek. léegi problème waa ji problème am tey soxnaam dem fee léegi. waaw soxna si Gambie ñu ngi déggu RFM su fekkee ndaw si ni ko waa ji waxal dëgg la. na xam ni sëy ba mi ngi ci ay yu kenn xamul. mais moom natane soxna si. waaw moom natane. na ko yeewi jigéen ki na ko yeewi te toppatooy doomam. benn femme la bëggoon bu dem ci yaayam dimbali ko ci tool yi. waaw yàlla da koy may opportunité fi ñu toll ni mu yeewi kële. am na kenn day wutaat kenn muy ñaar ñëpp dem te tool yi. mais na jigéen ñi moytu aussi. ñu leen di takk di leen dugal ci kër pour faj mer. waaw jabaru faj mer toujours mer a koy génn. yaayam la ko takkal de. yow yaa àndoon ci léegi nit ñi mën nañu takkal soxna seen yaayam la ko takkal.